RIP FM, chez vous, à tout instant. jërë ngeen jëf auditeur de la 88.7 ñu dellu ziar leen bu baax dellu tuddi leen jox seen wàccuwaay comme nu ngeen ko xamee rek saa su nekk seen rajo RIP FM di ànd ak yéen ci li nga xamante ne nii rek moom mooy programme yi nga xamante ne nii dina daal di gën di yitteel askan bi mbokk yi tey nag ñëwaat nañu indiwaat beneen ponk fas yéene koy waxtaanee xëpp rek jëm ci li nga xamante ne nii suñu biir la réewum Sénégal ci pàcc bu mu ci mënti doon tey nag ñu waxtaanee rek li nga xamante ne nii moom mooy parti bi nga xamante ne nii moom la ñuy woowee parti AFP tey nag mbokk yi ñu ngi fi dalal ki nga xamante ne nii rek moom mooy responsable section Kër Maba di wuyoo nag ci monsieur Salif Ba moom nag mu nekkoon sax maire dëkk commune boobee di Kër Maba moom nag moo nekk le maire sortant ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di monsieur Abdou Ndiaye moo ko daal di remplacer ñu ziar ko bu baax nuyu ko jox ko wàccuwaayam nee naa leen nag waxtaan bi jëm na ci parti boobee tolluwaayam jamono ji ci biir Sénégal waaye ci biir département bu Nioro jëm na it ci am ñu ñuy waajal parti boobee ci ab congrès ordinaire loolu it ci samedi ji lañu ko nam amal loolu lépp dinañ ko daal di waxtaanee dinañ ci ñambaas it actualité naka la réewum Sénégal daal di tëddee ci wàllu googu it ban gis-gis lañu ci am ci parti boobee dinaa leen monsieur Salif Ba lañu ci àndal responsable section Kër Maba monsieur Ba maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu auditeur yi lay teewlu ci la 88.7. jërëjëf madame ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu am mbégte lool bokk ak yéen plateau yi fii ci RIP FM 88.7. mu nekk rajo boo xamante ne rajo mbégte la ci département Nioro. ndaxte nekk na loo xamante ne aussi lu ñu yàgg sàkku la. ci département bi. mais avant ñuy tàmbali dañuy nuyu d'abord personnel bi nga xamante ne moom lañ fi fekk ci rajo bi jiital ci ki nga xamante ne tey yàgg nañ dajak moom fii ci wàllu liggéey bi ñu yàlla def ñu bokkoon ci acteurs yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ci biir RIP FM. ñu tàmbalee ko par sunu mag Malick Ba. mu nekk kilifa gu baax goo xamante ne tey yéen ak ñoom yéen a bokk liggéey fii. balaa ñoo daaneel aussi si wàllu nuyoo bi ci personnel bi du ñu ñàkk nuyu sunuy ñaari mag ñoo xamante ne aussi ca lu yàgg xamante ne ñoom fii ci Symbiose RIP FM mooy suñu mag Codé Ndiaye ak Babacar Badiane ñu nekk ay acteurs de développement yoo xamante ne yàgg nañoo liggéey ak ñoom ci cadre développement fii ci département Nioro. comme ni nga ko waxee loolu moo ñu tax a ñëw tey Nioro gannaaw bu ñu nuyoo waa Nioro yëpp gërëm leen sant leen. di am fierté am mbégte ñëw ci suufu Nioro pour waxtaan ak waa Nioro en tant que doomi Nioro en tant que aussi natif ci biir commune Kër Maba Diakhou ci la ñuy profité aussi nuyu képp koo xamante ne waa Nioro yëpp rawatina ñi nga xamante ne suñu parent mbayeen yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk te ñu gis ne ñun ñëpp ay mbokk lañ fii ci Nioro te ñu bokk ci li nga xamante ne moom mooy ñi ay seetu Maba Diakhou lañ nekk ñoo xamante ne ñun ñëpp ñu bokk fii ci Nioro kon comme ni nga ko waxee bu fekkente ne dañu ñëw tey def émission ci biir Nioro wax dëgg yàlla loolu suñu mbégte la ndaxte ki nga xamante ne moo sos Nioro comme ni ñu ko waxee sànq di sunu maam ju baax jooju ñu ñaan yàlla rek fépp fu mu nekk yàlla seddal suuf ci yaramam kooku mbégte la ci moom ndaxte loolu rek moo nekkoon jubluwaayam diggante Nioro ak Kër Maba Diakhou defe naa ne benn dëkk la kon donc suñ demee ba nga xamante ne tey ay sëtam ñu ngi développé ay émission ci territoire boobu noonu loolu defe naa ne mbégte la ci biir képp koo xamante ne mbayeen la fii ci biir Nioro ci loolu la ñuy profité nuyu sunu mag El Hadji Mahmoud Ba ak ñoom Abdoulaye Ba yëpp ñu ngi leen di nuyu mais balaa ñoo daaneel ci nuyu bi daañu nuyu suñu benn yaay responsable suñu parti bi fii di Adja Khourodia Sané dëkk fii ci Nioro mu yàgg taxaw ci parti bi gannaaw loolu moo ñu fi tax a daje daa ñuy permettre ñu nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dans les différentes sections yi composé département Nioro te ñu bokk ci AFP. suñu nuyoo suñu yaay jooju baax jooju Adja Khourodia Sané daañu nuyu aussi ñi nga xamante ne aussi particulièrement la commune de Kër Maba fi ñu bàyyeekoo te ñu jiite section boobu noonu ku ci mel ni sunu kilifa El Hadji Mamoud Ka Adja Mariama Sakho dëkk foofu ca Kër Maba ak sunu yaay ju baax ji Ajaratu Aram Ndiaye moom aussi dëkk Kër Maba
ak responsable jeunes yi Mamadou Kane ñoom ñëpp danañ leen nuyu. ñu nuyu dëkk yi nga xamante ne ñoo bokk ci biir Kër Mabal lu mel ni waa Ngéyeen Mamadi ñooy ñëpp ñu nga fa Njaañ Waalo ku lim juum. mais en général ñooy nañ ñëpp daal gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp. ñu leen di wax ne ñu ci ëpp ci ñoom yëg nañ émission bi biñ fi ñëw. xam naa ñu ngi teewlu li nga xamante ne moom mooy RIP FM 88.7. kon donc foofu lañ doon ubbee jataay bi. nuyu également ki nga xamante ne tey luy njaag moom la muy suñu responsable départemental di El Hadj Alassane Mbaye nekk actuel maire Porokhane mu nekk koo xamante ne nit ku engagé wu ci wàllu développement ci département Nioro ci rawatina commune Porokhane bi nga xamante ne moom la ko yàlla dénk kon donc kooku foo la ñuy daanalee suñu nuyu waa Wack Ngouna yëpp suñu kilifa Serigne Souleymane Aydara suñu yaay Adja Tutu Dieng ñoom suñu kaaw Omar Diouf yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di wax ne wax dëgg yàlla responsable section AFP département Nioro yëpp nuyu nañ leen ci turu parti bi ci turu secrétaire général El Hadj Moustapha Niass mi nga xamante ne tey moom moo sos parti bi ci Sénégal rawatina moom mi nga xamante ne tey dañuy waajal pour rendre ko hommage le 26 bi nga xamante ne moom lay dégmal muy samedi bii di ñëw ci wàllu congrès bi nga xamante ne comme ni nga ko waxee ñu ngi ci jëm kon danañ ko nuyu ñaanal ko yàlla moom it yàlla yàggal ko ndaxte lii moo nekkoon mbébétam mu dem bi nga xamante ne li mu créé ci Sénégal wax dëgg yàlla mu gën a yaatu gën a law ndaw ñi ñu mën a continuer jërëjëf monsieur Ba ñu gërëm la sant la bu baax a baax mbokk auditeurs yi mu ngi noonu moom la ñu dalal nee naa leen li ñu waxtaanee rek jëm na ci parti boobu di parti AFP waaye monsieur Ba balaa ñuy xuus ci waxtaan bi rek li ñuy wax fàttali nekkul jaar-jaaraat mais nag day tax nit ki rek gën a xam tey parti bi nga xamante ne nii moom mooy AFP ngeen yàgg ci yëngu ci biir département bu Nioro ngeen nekk fi ay responsable tey bu ñu doon ñëwalaat tuuti rek ci historique du parti bi. jërëjëf madame comme ni nga ko waxee noonu la suñuy delloosee tuuti ci structure parti bi. parti bi depuis biñ ko créé ci biir Sénégal yàgg na depuis 99 ba tey parce que parti baa ngi existe dans le Sénégal rawatina fii ci département Nioro bi nga xamante ne kii ko créé di El Hadj Moustapha Niass yàlla dafa dogal ñu bokk ak moom département bi mu nekk doomi région Kaolack doomi département Nioro kon donc moom su créé benn mbir boo xamante ne daf ko yéene pour askanu Sénégal yëpp ñun Nioro waruñ cee des gannaaw moo tax ñun ñu engagé wu depuis buñ ko créé ci parti boobu la ñu nekk ànd ci ñi ci war a àndal ci département ji ben fi nga xamante ne moom mooy ca commune Kër Maba Jaxu parti bi nag nañ ko nu mu toogee mooy 15 communes yi nga xamante ne ñoo composé département Nioro commune boo dem am na fa section bi nga xamante ne moom moo fa nekk am koo xamante ne am na ñu fa nekk jotoon na nekk démb ñu jiite ko te yàlla jëlee leen fa ci coobareem am na ñoo xamante ne aussi ñoom peut-être dañu gisee neneen noo xamante ne aussi dañu dem ci beneen yoon te politique aussi noonu lay doxee yàlla def section yooyu ba tey am na ñu nga xamante ne ñoom ñoo fa toog te section yi di ko doxal ba parti bi toll fii tey fi nga xamante ne fa la ñu war a demee Congolais pour changer instance yëpp ci fi nga xamante ne moom mooy ci département Nioro. ba tey ni mu daan doxee lay doxee wala am na coppite. waaw ni mu doon doxee lay doxee. ba nga xamante ne bu ñu demee congrès ba noppi. laa su boobaa nag la ñuy ubbi yeneen kii yoo xamante ne su boobaa dañu gën a mën a wax ak nit ñi. ndaxte parti bi ku ci kenn ku nekk ci ñun. en tant que ay responsable dañuy wax li nga xamante ne aussi vraiment moom moo am. ndaxte parti bi soo xoolee à l'époque ni mu doon doxee ci département Nioro tey jàpp nañ ne dafa wàññeeku bu baax a baax mais politique aussi noonu la. dañ koy nangu ñu xam ne politique day di yéeg benn kii la day yéeg di wàcc. kon donc suñu jàngatee ñun en tant que ay ndaw en tant que ay responsable ci département Nioro ñu gis ne wàññeeku na suñu wareef mooy ñu taxaw ñu xool naka la ñuy fexe ba monter baar bi mu jëm ca kaw. pour que ñi nga xamante ne tey ñu fexe delloo si. magi démb yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci parti bi ñu doon gunge ndaw ñi te mag ñooñu tey am na ñoo xamante ne ñu ngi fi toog dara ñorul leen lu dul parti bi kon donc suñ demee bi ci tolluwaay bi ñooñu daañu fexe ñu wër mag ñooñu delloo si leen ndaxte aussi magkat baax na ci kër.
ni xale baaxee ci kër noonu la mag baaxee ci kër rawatina kër boo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp. kon donc ci gàttal li nga xamante ne noonu la parti bi di doxee te liñ ci namm ëllëg mooy ñu ànd ak waa département Nioro yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu xool ñu xam ne lii patrimoine u département la ndaxte doomi département bi moom moo créé parti bi. kon donc noonu la ñu gisee te xalaat boobu la ñu am à l'avenir pour ñu xool naka la ñuy ànd ak waa département bi yëpp. pour que parti fépp fu ci gën a sooxee ñu jéem ko defaraat ba mu newaat ci niveau bi nga xamante ne moom la nekkoon démb. d'accord monsieur Ba ni nga ko waxee ci 1999. ci ngeen taxawal parti bi di AFP. ci nag njiital ki nga xamante ne nii moom mooy El Hadji Moustapha Niass di doomu département bu Nioro di doomu arrondissement bu Wack Ngouna gën cee leer ci dëkk bii di Kër Tafar. ñu gis ni bi ngeen ko taxawalee muy dox. mu am ay responsable yu bari yu ci daal di nekk. muy dem di dem ba 2012 su ma juumulee ñu gis ni dafa mel ni activité am wala dafa mel ni parti bi existé tul mel ni parti bi dundatul lan moo waral loolu. parce que déggatuñu niñ ko daan déggee ak kii doo dayoo bu mu amoon. dem na ba dafa mel ni dafa réer daal. dëgg la loolu dinañ ci sawar a tontu soxna ci. parti bi mosta réer mosta gëmm mosta seey ci benn parti. li parti existé woon au contraire. parti yi nga xamante ne dañ doon wax ne AFP fa la seey ñu ba disparaître na. defe naa ne parti yooyu ñoo ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo dem bàyyi fi AFP. kon AFP nekk na parti boo xamante ne ci wàllu structuration ak organisation ni nga xamante ne noonu lay doxee ci département bi ba ci Sénégal. bëri na parti yoo xamante ne tey. ñu ngi yore nguuru Sénégal. dañu jaar ci échelon wu AFP pour que ñu mën a atteindre li nga xamante ne moom mooy kii appareil état bi. kon donc loolu lu ñuy saluer la kon bu fekkente ne parti buy doxalee noonu di yéegal ay nit ñuy ci pouvoir bi kooku parti boobu suñu ne parti bi day seey wala day disparaître aussi kooku beneen affaire la. kon donc képp ku jàppoon ne parti bi dafa disparaître. kooku moom na nga ko teg ci suuf. xam ne parti bi taxaw na tey. fii ñu toll tey moomeelu xale yi la te xale yi aussi ñu ci bëri gëm nañu parti bi fii ci département bi peut-être dañ doon xaar comme niñ ko waxee li ñu dëgmal su amee rek ñu jéem a waxtaan ak ñoom pour ñëw na ñëw joindre li nga xamante ne moom mooy kii bi. kon donc parti bi moom fi mu nekkoon démb madame mu ngi fi te ñun ñëpp daañu taxaw ànd ceeg ñi ñu ci war a àndal ci cadre politique bi ñu dox ci ba parti bi delluwaat ci département fu mu nekkoon pour ñëpp engagé wu ci pour liggéeyal seen bopp taxawaat ci ba ñëpp ñëwaat bokkaat adhéré waat mais yaa ngi wax sànq ne am na ñoo xamante ne nii sax demoon nañ ba jamono joo xamante ne jotoon nañoo dem feneen bàyyi li nga xamante ne nii moom mooy parti bi lan moo waral loolu ndax parti bi dafa demoon ba dafa amatul doole wala moyens yi la wala lan la parce que gisoon nañu ay ñoo xamante ne ay responsable la ñu woon kenn ku nekk rek fàq dem beneen langue la waral loolu. ndax ñàkk a déggoo la wala lan la. non xam nga organisation bu nekk madame moom mooy demee noonu surtout ci wàllu politique. politique tey ci département Nioro wala ci Sénégal. dafa bindoo noo xamante ne lépp lu taxaw rek lu bees rek automatiquement nit ñi benn jubluwaay lañ koy def ci moom pour jëm fa dawal pour xool foofu bees nan la naka la mais lii nga xamante ne ñu ngi ci parti bi ñi nga xamante ne tey ñoo demoon ba nga xamante ne nekkoon nañ fi ñu génn dañu jëloon élan rek man noonu laa ko jàngatee en tant que responsable politique ndaxte nit ki aussi bu fekkente ne da nga nekk ci benn mbir war nga nekk ci ba yàgg war nga mën a def taxaw seetlu ci loolu nga nekk nan la naxa la te gis naa ne taxaw seetlu bi nga xamante ne moom la fa nekk ñi fa nekkoon démb bu defoon ba bés ni ki tey suñ demee ba nga xamante ne instance yi yeesa lañ nañ ko ci kaw ba ci suuf jàpp naa ne képp koo xam ne da nga toogoon di xaar naan parti bi nañu xaar ba ñu xool naka lañ koy renouveler ndaxte toujours man damay wax ci base bi ne ci lépp luñ la dénk nga yoreel ko askan bi man dama jàpp ne yàgg ci loolu lu ñu war a mën a seetaan la ndaxte lépp loo yàgg rek da nga koy dem ba def ko sa moomeelu bopp boo xamante ne or que askan bi yëpp ñoom ñoo ko moom kon donc yàggaay boobu noonu moo tax ñu ci bëri seet ci loo xamante ne dañoo taxaw xool nañu ne dañuy xaar ba nga xamante ne lii ñu bokk day suñ ko renouveler ñu jëlaat ci beneen élan boo xamante ne dañ koy gën a doxalaat pour mu gën a jëm ci kanam rawatina ndaw ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy
pourcentage yu ëpp ci biir réew mi nga xamante ne mooy bi ñu nekk mu rawatina département Nioro. est-ce que ndaw ñi fàttewu leen woon parce que li ñuy wax mbir mi ndaw ñi lañ koy dénk ndax ñooy yaakaaru ëllëg ñooy avenir u ëllëg mais est-ce que jamono jooju tamit bàyyi woon ngeen xel ndaw yi de trop ndax gis nañ ni mel na ne ñi fi nekkoon rek ci ñu doon bopp yu ñu doon xam rek démb ba tey mel na ne ñoom ñoo fi des ñu commencé jël nag yenn certain âge yi ba tey gis mel na ni présence su ndaw ñi wala bokk ndaw ñi ci parti bi dafa mel ni dafa xaw a néew doole tuuti. c'est ça non madame ndaw ñi bàyyiwuñu leen noonu ndaxte soo xoolee jamono 99 ba léegi man mi nga xamante ne maa fi toogoon di wax ñun bokkoon nañ ci ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo géré woon parti bi après sa génération ndax am na yeneen ndaw yu ñëwaat yeneen ndaw ñi nga xamante ne tey ñoo judd woon ci 99 ba toll nii tey ñoom it aussi taxawaay naa ba majeur boo xamante ne ci wàllu ndaw ba ci at ñoo xamante ne tey ñoo war a jël relève bi kon donc li ma lay wax sànq rek la bi ñuy tàmbali nee naa la suñu paree ci li nga xamante ne moom mooy suñu congrès bi dañu wàcc ci biir ci base bi nag wax ak ndaw ñi pour ñu won leen parti bi mooy ban parti la naka la taxawee ndaxte kat ci wàllu structuration ci parti yi nekk ci biir Sénégal yépp bu ko ci jiitu man gisuma ko ndaxte parti bii ngay gis tey ci niveau national ba ci base bi commune boo dem département boo dem mu nekk mag wala mu nekk ndaw mën nga dem joxoñ fa koo xamante ne dañ lay wax ne soo demee ci commune sàngam da nga fa fekk responsable section bi nga xamante ne moom moo fa nekk ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la seqal liggéey bi kon donc mel na ni kon parti bi structuration bi mu amoon démb ba tey mu ngi ko respecté en attendant nag laa su boobaa ñu xooli ndaw ñi nga xamante ne tey génération bii nga xam ne moo fi nekk tey ñu xool naka lañ leen intégrité bi pour ñu yoreel seen bopp mbir mi mbaa nekkuñ ci seen langue bopp ñoom tamit ndaw ñi jamono ji dafa mel ni daal manta ñàkk madame yéen li ñuy wax Benno Bokk Yaakaar daa jikkoon rek guux leen benn yoon mais daal feeñatu leen. non xam nga madame Benno Bokk Yaakaar. ku xam président Moustapha Niasse. xam na ne moom ci lépp lu mu bokk su joxee kàddoom rek jeex na. te doomu aadama aussi. man de commencé ko ci man. man dama jàpp ne doomu aadama noonu nga war a bindoo. ndaxte soo jëflanteeg say nawle. ngeen di ànd ci benn mbir nga joxe sa kàddu. kàddu googu lu mu métti. ak lu mën a daanu sa kaw rek. na nga jàpp kàddu googu da nga ko war a respecté. moom moo dikkee AFP ci biir Benno Bokk Yaakaar li nga xamante ne tey dal na ko. dañ koy assumer nangu ko. te suñu secrétaire général aussi assumer ne nangu na ko. te xam na ne. nit ki kàddu la war a demee. nit ki aussi ngor la war a demee. nit ki aussi ci lépp loo bokk rek na nga joxe sa bopp à 100%. kon donc suñ ko seqee ak ay nit ñoo xamante ne aussi peut-être ñoom gestu toon ne Benno Bokk Yaakaar moo dem ñu demoon ba nga xamante ne li ñu boolewoon ci biir ñu jël seen yëfi bopp yaakaar ne loolu moom moo fa nekk. moo dikkee suñu parti bi di ne te dañ koy assumer nag. xool nag laa su boobaa suñu département bi naka la ñuy delloo seen ndaw ñi ci biir parti bi ñu xam ne di fi nekkoon démb dootu fi amati. li fi nekkoon démb dootu fi amati topp ndaw ñi xam naa ne lu baax la ndax lu ñuy wax APR moo nekkoon lu mu joon a juddu. waaye yéen tamit ngeen toog rek jox bopp li nga xamante ne moom mooy APR ànd ak moom lëkkaloog moom. ba yenn yu bëri waaw yenn yu bëri daal di xew. mais xam naa ne di ngeen tolluwaat ci li nga xamante ne moom mooy joyanti bi ci ngeen toll noonu. mais noonu lay demee. ci nga xamante ne nii rek moom moo soxal congrès bi ni nga koy waxee dëggantaan yéen a ngi koy préparé le 26 ni ki samedi bi ñu dëgmal fële ca diwaanu Dakar muy congrès ordinaire tey congrès boobu lan la undu jubluwaay bi dëggantaan lan la jubluwaay bi dëggantaan li mu ëmb mooy liñ fi jot a wax léegi mooy fexe ba nga xamante ne instance yi fi nekk dalee ko ca kaw ba ci suuf dañ koy changer mais biñ ci jiital mooy bi nga xamante ne moo nekk ca sommet ba te président Moustapha Niasse jiite ko moom ci boppam mu yàgg a sàkku ne nañu dem congrès ba tey la ko yàlla dogal ndaxte ci samedi bële lañ ko jàppoon yàlla dogal xew-xew yi nga xamante ne ñoo xew ci biir Sénégal yëpp ci génn àddina Khalifa Layène bi ñuy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm ak ki nga xamante ne aussi personnalité ci biir Sénégal la muy le juge Mamadou Mbadio Camara mu nekk koo xamante ne aussi kilifa la te jot nañoo jàngatee ne ci funérailles bi nga xamante ne moom lañ ko defee la position bi fa président Moustapha Niasse amoon xam nañ ne kóllëreem la nitam la te loolu aussi nit ki lépp lu mën a taxaw ba bakkan wàcc rek laa su boobaa lépp lu mu mën dañ ko war a teg ñu jublu ci loolu noonu ba mu passé ñu doog a continuer waat leneen li nga xamante ne mbir yi àddina la
kon donc président Moustapha Niasse loolu la gisoon ba mu ne nañ ajandi congrès boobu ba ci le 26 bi nga xamante ne ñu jàpp ko comme ni nga ko waxee sànq nee naa la ca sommet ba la ñuy tàmbalee président Moustapha Niasse lépp loo xamante ne waraloon na ko ak parti bi ci biir Sénégal def na ko ba mu mat sëkk kon donc su demee ba gis ne yàlla bàyyil ñu ko fi ba heure bii mu gis ne war nañoo def indi changement ci li nga xamante ne moom mooy ci parti bi ñu commencé ko ca kaw loolu aussi sant yàlla la ndaxte bari na njaboot yoo xamante ne tey wala kilifa yoo xamante ne tey dañuy ŋànk seeni yëf boo xamante ne tàmbali woon nañ ko seeni njaboot ñoom ñu téye ci rek ngodaaru ci ba yàlla jëlee leen fa ci anam boo xamante ne gënalul ñëpp mais fii ñu toll moom en tant que kilifa parti bi su taxawee mu ne dafa bëgg a jabal leng yi ndaw ñi wax dëgg yàlla loolu sant yàlla te dañ koy ñaanal yàlla moom ci boppam mu yàgg fi yàgg gunge ndaw ñi nga xamante ne moom la fi bëgg a teg pour ëllëg ñu yore parti bi ci Sénégal kon donc mbir bi noonu la ñuy wax ne fii nga xamante ne niñ ko nammee ci renouvellement bi ca kaw la ñuy tàmbalee ñu benn gestion collégiale la ñuy def boo xamante ne comme niñ ko bëgg a defee dana am benn secrétaire général national boo xamante ne mooy ŋànk parti bi ak yeneen 6 secrétaires généraux yoo xamante ne ñoom ñoo koy gunge ci liggéey bi nga xamante ne ëllëg mbir mi du nekk loo xamante dañ ko fiy teg rek kenn jiite ko rek muy buur di bummi comme ni ko olof di waxee soxna si nga baal ñu alpulaar bu làkk wolof la xam naa ne du leer macha Allah mais ñu xamee ko noonu te loolu lañ na ma def à l'avenir ci fi nga xamante ne moom mooy suñu demee ca congrès bi après su boobaa mu nekk bés boo xamante ne aussi dañ ci rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy le président El Hadji Moustapha Niasse noonu daal lañ na ma kon su ma la déggee ki nga xamante ne moom mooy secrétaire général di monsieur Moustapha Niasse dafa bëgg a dem rek li nga xamante ne moom mooy retraitam jël retraitam ci parti AFP toog bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoom la formé ñu daal di doxal mbir mi ci loolu it lan leen ci mën a xaar département bu Nioro ban taxawaay la ci fas yéene am jëmee ci mbir mi ndax xam naa ne waajal ngeen ko te waxtaan ngeen ci it ba daal di pare ndax département bu Nioro gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy maire bu Porokhane di monsieur Alassane Mbaye moom mooy responsable départemental ndax am ngeen jortu ne moom mën nañu xaar ñu joxaat ko lenge yi mu doxal wala waaw li ñu ciy xaar mooy comme ni ma ko waxee sànq mooy ci wàllu gestion collégiale te suñ ne gestion collégiale benn entité la boo xamante ne moom moo fay taxaw pour war a doxal ànd ceeg le secrétaire général bi nga xamante ne moom moo ciy tànn moom la ñuy tànn pour mu jiite collège boobu noonu mais ça ne veut pas dire que président Moustapha Niasse moom mi nga xamante ne tey moom la ñuy rendre hommage mu joxe leng yi day pare rek mu sumeeku ci déedéet moom toog nañ mu neñu tant que yàlla mu ngi koy jox bakkan ngelaw ci bakkanam bi dana gunge parti bi dana gunge ndaw ñi ndaxte moom moo ko dundale te du ko wëcc mukk muy kii kon donc bu fekkente ne loolu am na ci ñun man personnellement ak ñu àndal yëpp dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te mu ànd ak wér lool nag ndaxte su fi yàggee rek njëriñu parti bi la njëriñu Sénégal la njëriñu département Nioro la njëriñu àddina bi yëpp la kon président Moustapha Niasse nit la koo xamante ne yàlla nag moom mooy séddale noonu la ko yàlla séddale ay mbiram nit ku baax la koo xamante ne doom bu jara sagoo la ci fépp foo xamante ne yàlla teg na ko fa comme ni nga wax sànq ci wàllu cër yi nga xamante ne moom moo fa nekk mën naa benn groupe la boo xam ne bu ñuy teg kenn ku nekk am na ambition nag pour soxla kon donc département Nioro aussi jàpp naa ne cëram war na ci am cëram war na ci fës en tout cas ñun loolu la ñuy souhaité pour que mu nekk loo xamante ne suñ ca yeggee wax dëgg yàlla département Nioro seen bopp kii nga xamante ne tey donte parti aussi soo ko créé pour réew mi yëpp la mais fi nga xamante ne fa nga cosaanu dëkk fa teg na fi ndaw ñoo xamante ne ci yeneen comme ni mu tegee ndaw ci yeneen communes yi yeneen régions yeneen départements yi mais rawatina fii ci Nioro bi nga xamante ne fa la ñu nekk ñu yàgg fi ak parti bi am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne mën nañoo bokk ak ñoom li nga xamante ne moom mooy gestion boobu noonu ci sommet ba ci fii ci base bi te defe naa ne département Nioro dina ci gis boppam waaye Salif leeralal rek ndax Salif la ndax xob tante Xoro Jala ndax Alassane la ndax tonton Abdoulaye Bala kan la dëggantaan waaw loolu moom waxtaan ngeen nag yéen tamit nag waxtaan xam nga mbir aussi bu fekkente ne da nga ko seq ak ay nit li nga seq ak nit ñi te wax nga fi sànq wax bu am solo ki nga xamante ne moom mooy honorable Alassane Mbaye nekk responsable département bu Nioro ci wàllu AFP mu nekk suñu kilifa ñun ñëpp
am na ci yoo xamante ne duñ ko ci jiitu doonte émission la dañuy wëcc fa point boobu rek mu nekk point boo xamante ne ñun bés buñ ci yegsee ak lépp luñ ci def rek dañ xam ne lii nii ci déggoo lañ ko def ndaxte AFP ci base u déggoo lañ ko tabax AFP aussi ci consensus lay demee kon donc lépp loo xamante ne def nañ ko ca congrès bi rek mu lekk loo xamante ne lu ñu fësal ba yéen journal ngeen génnee ko ci ñu tasaare ko ci àddina bi ak ci rawatina Sénégal nañu jàpp ne loolu lu ñu waxtaanee bi déggoo la mu nekk loo xamante ne lu ñu doy la ñu déplace boobaa maanaam ab naal la daal yéen a ngi ko naal nga teg balaa ngeen koy tekki rek ngeen yegg fa li nga xamante ne nii moom mooy le 26 bi AFP noonu lay doxee incha allah mais daal bëggoon nañu rek nga ñëmoon ñu ci tuuti ndax daal ñu jëm ji mun ci am benn AFP noonu lay doxee lépp ci ndaxte dañu yàgg dégg suñu secrétaire général di wax ne doomu adama lépp looy def ak képp ku ko seqat na ngeen ànd ci sutura ànd ci ngor ba lépp lu ngeen tënk ci seen biir rek ngeen fasandoo ko téye ko ba lépp loo xamante ne wax bés bu waxtu génn bi jotee ngeen génn ki nga xamante ne yéen yëpp yéen a ko fasandoo. waaye politique day soppi jikko de moom ci jaaxal waaw ñu ànd ak complicité suñu techniciens yi ñu marqué benn pause après ñu dellusiwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy suñu waxtaan. yéen a ngi déglu RIP FM 88.7. jërëjëf soxna Fatim sunu technicien bu ñaawul boobu ñu jaajëfal ko bu baax a baax mbokk yi yéen ñu nuy soog a dab ñu fàttali leen ne rek ñu ngi fi dalal ki nga xamante ne nii moom mooy monsieur Salif Ba nekk responsable politique fële ca Kër Maba ci parti bi di AFP tey nag ñuy waxtaanee rek mbokk yi parti boobee nga xamante ne nii moom mooy AFP nu ma leen ko waxee am na nag ab congrès bi nga xamante ne nii moom la ñuy waajal la 26 ni ki samedi bi ñu daal di dëgmal fa la ci diwaanu Dakar ngir rek amal ak yeesal goo xamante ne nii fas yéene nañu koy andi ci parti boobu di parti AFP nga xamante ne kii di El Hadji Moustapha Niass moo ko daal di taxawaloon daal di ci ànd ak nitam jamono ji nag li ñu xam le mooy dañ ci bëgg rek andiwaat ak yeesal ci boobule parti waaye nag bu nu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xamante ne moom mooy Salif Ba parti boobu na mu doon doxee ba tey ci département bu Nioro ña nga ca ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable ñu ngi woyal seen liggéey ci biir département bu Nioro donte nag constat bi mooy monsieur Salif xawoon na naaj tuuti activités yi déggatuñu leen fenn lépp ngeen lëngoog rek ñi nga xamante ne nii ñoo fi daal di ñëwaatoon bees di waa APR mais nag lu ñuy wax rek dawaat jëlaat beneen recul pour gën a mën a sotee yàqul dara waaw ni ma la koy waxee sànq tey gën a ngi yeesalaat ba nga xamante ne kii nga xamante ne moom mooy secrétaire général bi njortu ngeen ne bëgg na jël lenge yi daal di ko joxaat keneen mu daal di doxal maa ngi la koy tooñ sànq ndax département bu Nioro ko ci demee ni yenn responsable yi fi nekk wala li ñuy gis ci ñenn ñi la ndono lay doon papa dem jox doom ji wala naka ngeen xalaat ne noonu ngeen ko fas yéene organiser. merci madame ci laaj bi maanaam ci deuxième retour bi la ñuy nuyu sunu xarit sunu frère sunu lépp te ñu ànd muy Mamadou Mané dëkk fële ca commune Kër Maba mu nekk responsable bu engagé wu vraiment ni nga ko waxee sànq bi ñuy tooñ bu ñu posé wax naa la ko madame defe naa kuy créer parti du benn secteur mooy tax ngay créer parti bi pour réew mi yëpp la te parti bi nga xamante ne mooy président Moustapha Niass bi mu amal muy AFP ñu bokk ci waa sénégalais yëpp bokk ko man dama jàpp ne ñëpp njabootam lañ ci lii nga xamante ne ci wàllu renouvellement instance bi ñu wax sànq ci après congrès bi dama jàpp ne mooy doomi Nioro muy ku dëkk Saint-Louis Ziguinchor Matam ba fépp foo mën a dëkk ci biir Sénégal nga bokk ci AFP bu fekkente ne yàlla jox na la profil bi nga xamante ne moom mooy tax ëllëg suñ la dénkee parti bi nga yore ko di ko doxal ci anam bi nga xamante ne noonu la ko parti bi soxla noonu la ko président Moustapha Niass soxla ci wàllu parti bi jëm ca kanam ndaxte nee naa la sànq képp koo xamante yaa ngi créé parti pour atteindre li nga xamante ne moom mooy réew moo tax nga créé ko kon donc yooyu bu fekkente ne am na ci wàllu doxalinu parti bi yaakaar naa ne képp koo xam membre fondateur nga wala da nga ñëw bees ku fa nekkoon démb ñëw tey yéen a ci yem képp suñu gisee ne kii am nga compétence bi pour relever li nga xamante ne moom mooy défi bi gannaaw bu ñu remplacer président Moustapha Niass automatiquement ñëpp dañuy ànd jox la ko ndaxte quoi qu'on dise na mbir mi dox rek jaar ci yoon li ñu soxla ñu am ko
comme yeneen parti su ko yàlla dogalee ci moom ñu fi dem bi nga xamante dañuy wax ne AFP kat tey ki nga xamante ne moom moo fi nekk te mu wuutu président Moustapha Niasse mooy ŋànk li nga xamante ne moom mooy réew mi mu ànd ci ñi mu ci war a àndal yépp te gëm naa ne loolu yàlla mën na ko mën a def ndaxte ci patience su AFP ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ko ŋànk ak expérience bi nga xamante ne moom la ñu yoree jàpp naa ne lépp loo xamante ne ñi fi nekk tey di doxal réew mi wala ñi fi nekkoon démb doon doxal defe naa ne part AFP bi am na ay kàngam yoo xamante ne war nañoo mën a doxal réew mi ànd ci ak ñi ci war a àndal ba lépp loo xamante loolu lañ ci soxla ci wàllu yokkati ci réew mi loolu yàlla defal ñu ko kon donc ci noonu lañ tontu boobu lañ am ci mbir mi njaboot yëpp njabootu Moustapha Niasse lañ képp koo xamante ne gis nañ ne war nga ko mën a yore ëllëg ñun ñëpp daañu ànd waxtaan ñu teg la fa nga yore ko comme ni ko président Moustapha Niasse yore woon ndaxte nee naa la sànq ci biir développement bi suñu demee ba ca renouvellement bi gestion collégiale lay doon bu fekkente ne am nañu secrétaire général dafa am ñeneen ñoo xamante ne ñoom lañ fay toftal duut kenn lañ ko wëccee fu mu ne muy doxalal boppam. ok d'accord leer na dañuy ñëw ci Sénégal jamono ji gis nañ ne mu ngi ci yeneen i loxo donte parti bi di AFP jëm na xëccu ba sonn yàlla dogalu ko mu dem lëngu yàlla dogalu ko waaw dogalu ko mais dana am nag waaw d'accord kon ñu xaar mais ñu gis ni demoon na ay élection ak boppam mais sottiwul c'est ça mu yàlla def it mu lëngoog ñeneen yàlla def foofu it sotti ba ñu bokkoo doole gis nañ ne amoon nañu ndam ñu doxal benn ba ñaar mandat yàlla dogal ne mbir ma fa la daal di yem tey ñu gis ni ñeneen ñëw nañu ci li nga xamante ne nii moom mooy Sénégal en tant que ku yàgg ci terrain politique xam li nga xamante ne moom mooy politique tey ban gis-gis nga am jamono ji ci li nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal ak régime bu bees bi. ok madame jërëjëf ci question bi ak li nga xamante ne moom mooy leeral bi ci li nga xamante ne dañ ko bokkoon ci réew mi ba ci département Nioro fa la ñuy jaar ndeysaan ñu jaale ki nga xamante ne bokk nañ ak moom muy sunu mag di Mamadou Moustapha Ba muy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm ndaxte yàlla mu ñu boole woon ci li ko yàlla dénkoon ci réew mi ñu ànd ceeg noonu ak moom di liggéey ci li nga xamante ne pour intérêt Sénégal yëpp kon ñu ngi koy jaale di ko jaale mbokkam yëpp ma koy jaale sama bopp ndaxte on est des parents kon donc lépp loo xamante ne moom moo fa xew yàlla moom dañu nangu ne noonu lay doxalee ay mbiram comme ni nga ko waxee aussi ci wàllu lii nga xamante ne mooy tolluwaayu réew mi fii la ñuy wax ne man de damay ñaan en tant que responsable politique dans ce département de Nioro pour que politiciens yi nga xamante ne fànn boobu nga xamante ne yàlla ñoom dafa teg parce que politique bi aussi lu muy yaatu loolu ñëpp dafa yàlla teg dafa am ñoo xamante ne ñoom la yàlla tànn ñu ne leen ci cadre politique ci àddina bi rawatina Sénégal ñii ñoom laa teg foofu noonu pour ñu koy doxalal askan te kenn ku nekk développement rek moo tax ko def kon donc ci laay profité may ñaan yëpp def acteur politique boo xamante ne yaa ngi ci département bi muy nga bokk ci AFP wala nga bokk ci beneen camp politique ñun ñëpp ay nawle lañ mais ñu joxante la ko ñu mayante cër ñu xam ne li fi nekk tam ñu ñoo ko bokk benn tool bu taxaw la boo xamante ne kenn ku nekk dafa am benn waar bu la yàlla jagoon pour nga béy ko ci kon mbéyin bi na rafet de ñu bañ a moytu yenn yi ci suñu biir yoo xamante ne day fiirande mbokk jot dëkk loolu yi la département ñoom bi ñu bokk ñëpp ay mbokk lañ Sénégal sax ñëpp ay mbokk lañ rawati département ñoom kon damay lancer appel képp koo xamante ne yàlla daf la teg ci terrain politique ngay liggéeyal askan bi ñun ñëpp nañu bàyyiwaate xel comme ni ma ko waxee ñu xam ne ñun ñoo bokk département bi te ñu moytuwaate ci fànn yi ndax département Nioro ñi fi nekk tey wala ñi fi nekkoon démb wala ñi ñëw ëllëg yàlla di leen fi teg yàlla nekk waa AFP ci biir réew mi laa def naa ne kenn ku nekk aussi développement bi rek moo la ñor ndaxte liggéeyal sa askan rek moo la ñor kon daanaka dafa jël yenn kàddu yu ñaaw yi jaru ko yenn jëf yu ñaaw yi jaru ko moo tax nag kenn ku nekk ci ñun dafa bay waar bi mu rafet pour que ñun ñu bokk day bokk bàyyi xam ne ay mbokk ndaxte lépp lu fi mën a en dehors politique lépp lu fi mën a xew muy dëj muy ngénte muy kii ñun ñoo ciy demandoo kon donc nag actualité politique su taxawee nag ca jamono bi nga xamante ne war na fa taxaw loolu moom buñ ko fàtte mukk fàtte mbokk bi fàtte demante bi ba mu tax nag ñu def yenn yoo xamante ne ëllëg suñ ko paree
nettali bi du rafet suñu biir acteur politique yëpp man loolu laa leen di ñaan dañu joxante ko loxo bu nekk benn li nga xamante ni mooy département bi. d'accord rafet na waaye fii yëpp ñeenti at jàpp nañu ne suñu réew dina demaat ci joŋante li nga xamante ne moom mooy fal bu jiitu réew di élection présidentielle tey APR mu ngi defaruwaat ngir xam naa waajal lu ni mel ndax bu ñu yeggee ca loolu ñu ngi xaar keneen bu ko tàllalee loxo ñu ànd liggéey comme noonu doon liggéeyee Benno Bokk Yaakaar wala. waaw xam nga sànq bi ñuy départ nee naa xaalis boobu moom ci wàllu organisation fii ci département Nioro rawatina ci Sénégal parti bi dafa jiitu yaakaar naa am lépp lu ñuy def dañ koy waxtaan lépp luñ ci d'accord ëllëg ndaxte lii nga xamante ne li fi jot a passé mooy élection législative ñun ba tey continué nañ ànd ak ki nga xamante ne waa après ñoom ñoo fi nekkoon moo taxoon te yàggoon a ànd ak ñoom ci cadre Benno Bokk Yaakaar ba tax na suñu ànd bi ak ñoom ci takku wàllu fii ci nga xam ne ci département bi ñoo jël deuxième ci départ en dehors Pastef ñoo jël deuxième kon donc bu fekkente ne loolu am na ànd ko moo ko waral te yéen nañu ko juddu de waaw te ñun ñoo njëkk d'accord loolu mën ci ñàkk ndaxte contexte bu ñëw rek dañ koy jàppee d'accord aussi nga diñ ko mais nag soxna si nee naa la nit ki aussi suñuy ànd ci benn mbir boo xamante ni dama lay jàppale ñuy ànd jamono di dox te kenn ku nekk na moytu nag man nekk naa ci mbir àddina bi tey la àddina bi yëmul benn fan kon donc lépp looy def na nga ko def ci anam bi nga xamante ni loolu gën a rafetee pour que ëllëg sa keneen ki la doon bunge démb su tuuram ñëwee nga war ko mën a ñëw nag fay naa xorom comme ko Europe di wax man loolu laa gëm ci loolu lañ nekk APR bii nga xamante ne nekkoon na fii yore réew mi pendant 12 ans ñu àndoon ak ñoom ci wàllu doxalin dama jàpp ne bii nga xamante ne tey mooy suñu parti bii di AFP ëllëg ñoom it danañ ñëw kat fay naa bu xorom ndaxte àddina aussi noonu mais tey comme ça régime bi fi nekk tey bu ñu demee ba ñuy laaj seen deuxième mandat ñu soxla ñoo xamante ne bëgg nañu allié ak ñoom ci mbir mi ndax noppi ngeen pour ànd ak ñoom ñu fi ne waa Pastef bi ñun ñu ànd ak waa Pastef waaw laa def bi en tout cas politique moom mënoo wax ne lu ma def nangam. d'accord ñun man personnellement man du ma xoolee noonu te du ma raisonné noonu. mais gëm naa daal. ñun suñu parti bii ñu nga xamante ni yore nañu. daañu ci liggéey bi nga xamante ni. ëllëg suñ ci toll. moom mooy taxaw laaj. d'accord mais du nekkati loo xam ne day ñëw di bokkatu fële naan na ngeen ma bootaale man ñu ànd ak yéen bokk seen natt bi déedéet loolu amatut. dañuy ñëw laaj li nga xamante ni moom mooy réew mi ñi nga xamante ni ñoo gëm parti bi ñoo ànd ak ñoom te defe naa ne ab AFP su taxawee ci réew pour laaj ko ñu bëri dina ñëw fekk si pour ñu jàpp comme c'est sûr et certain laaj na liggéey nag nit ñi liggéey la da ngeen liggéeyaat bu baax a baax loolu moo tax ñu sotti suñu jàpp kon baax moo tax maa ngi jégal bu baax monsieur le maire Alassane Mbaye mbir mee ko laaj moo tax ñu gën a sol suñu dàll waaw noonu la jéem a defaraat parti daanaka liñ si cëralee si waxtu léegi tey ñu yegg si tey am na ay kàddu yoo xamante ne yaa ngi ko bëgg a dégg ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen militant seen partisans yi ñu bàyyi xel ci la 88.7 lan lay doon. ok li may dégg suñu mbokki responsable yi nekk ci section yu wuute ci département Nioro te ñu bokk ci AFP mooy kenn ku nekk na gën a taxawaat gën a solaat daal la waxoon nit ñi ci jëf yi nga xamante ne mooy jëf ju baax yi nga xamante ne politicien bi daf ko war a saa buy dem moom la war a àndal ndaxte nit ki aussi ak lépp loo war a mën a def ci àddina wax ko dëgg. kon leer na monsieur Ba li ñu cëralee si waxtu yegg si nañu ci ñu gërëm la sant la bàyyi la nga tàggoog auditeur yow doon bàyyi xel ci la 88.7. ok madame fu ñuy tàggatoo askan bi rek mooy gërëm leen sant leen rawatina yéen ñi nga xamante ne ay ndaw ngeen nekk fii nga xamante ne moom mooy ci bërëb bu tedd bi di Nioro Dirib ngeen fi liggéeyal askan bi man de personnellement dama leen di ñaanal yàlla ndaxte ndaw su taxawee di daan dooleem ci lu baax ci fànn bu mu ko mën a daane rek nanga ko ñaanal yàlla jàppale ko ci li mu nekk ndaxte yeneen ndaw aussi war a mën a ñëw copier ci yéen ñi nga xamante ne yéen a toll fii nii kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu leen di wax ne ngeen góorgóorlu mooy wax du waa département Nioro yëpp man day ñu ngi jégalu ñëpp di baalu ak ñëpp bu fekkente ne kàddu yi
am na foo xamante ne juum nañ fa vraiment matadi doomu aadama la mais nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla ñu defaat fi ay émission yoo xamante ne suñ fi yegsee suñ defaat yeneen émission day fekk ci wàllu yoreenu réew mi ci ay loxo AFP loolu la ñuy waxtaan yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal merci madame. amiin jërëjëf aywa ñu gërëm ko sant ko bu baax moom monsieur Salif Ba la ñu dalaloon nekk nag responsable politique section bu Kër Maba ci parti AFP ñu doon waxtaanee rek parti boobee tolluwaayam jamono ji ci biir réewum Sénégal rawatina département bu Nioro jëmit ci congrès bi nga xamante ne nii ni ngi koy waajal niki samedi bi ñu dëgmal 20 fan ak juróom-benn fële ca diwaanu Ndakaaru ngir rek gën a yeesalaat li nga xamante ne nii moom mooy parti boobee gën a waxtaanaat gën a joyanti ba xam rek naka lay gën a mën a doxee ci biir réewum Sénégal ñu xamante ne parti boo xamante ni la taxawaloon nañ ko ci atum 1999 boobaak léegi nag muy dox ci biir réewum Sénégal ci njiital ki nga xamante ne nii moom mooy monsieur Moustapha Niass ci loolu nag jamono ji jàpp nañu ne rek war na noppaliku jël léegi jox ko keneen waaye ñu gën a yeesalaat li nga xamante ni rek moom mooy parti boobee nee naa leen ki nga xamante ne moom mooy Salif Ba la ñu fa dalaloon nekk responsable politique section Kër Maba Jaxu ci parti boobu di AFP ñu gërëm leen sant leen soxna Fatim Touré moo féete woon ci xarale gi ci kàddu gi Mame Dado Dieng ñu leen di ñaanal jàmm del du ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf. RIP FM 88.7